yow mi seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné like vidéo bi partage ko ndax ñu bari jot si. yéen mbokk daal bi ñu ngi leen di ku ci nekk ak sa tur ak sa sant di leen wax tey li nga xamante ni moo di ñaareelu parti Ikhlaas yi ñu leen di wax comme ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ko daal di waxee nee na képp koo xamante ni julli farata ba noppi daa ngi tari ñetti Ikhlaas yi mooy qul huwallaahu ahad daa koy diri sa loxo ndeyjoor teg ko sa mbagg ndeyjoor daa koy ci yoon woowu nga jàng ñeenti yoon nag ci ngay tifli sa loxo ndeyjoor teg ko sa mbaggum ndeyjoor tirwaat sa loxo ndeyjoor teg ko sa mbaggum càmmoñ Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na képp ku ko defee nii ñu ko santaanee ko sax waxtu far saa yow julli farata mu ne doo torox àdduna doo torox alaaxira kon yéen mbokk julli lii de mat na def mat na di bàyyi xel bu baax a baax. Ikhlaas nag moo nekk nii qul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad qul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad soo ko defee bu mat ñeenti yoon nag si nga koy tifli sa loxo ndeyjoor teg ko sa mbagg ndeyjoor tilwaat sa loxo ndeyjoor teg ko sa mbagg càmmoñ kon ñu daa dem ak yéen foofu si vidéo bi ba beneen yoon seen Mounawir TV jaa ngeen jëf jërë ngeen jëf.